ne ci màggal gi dinañ def bépp moyen incha allah pour màggal gi yemb. waa kay am na solo Sohibou xam naa li may tàmbalee rek di nuyu Mountakha Gabon di photographe. waaw sëñ Mountakha. ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ndax bi président Bassirou Diomaye tollee Ngaabu moo ko doon photo ba si kër sëñ Mountakha waaw fi mu jaar fépp photo bu ngeen gis ci président Diomaye rek moom moo ko photo. président ci suuf la jaar. normalement. ay affaire. yàq na publicité ba mu doon defal waaj publicité ba mu doon defal waaj yëpp yàq na ko. waaye yii daal asas alaaj yii daal la Mountakha photo maanaam photo yi nga gis ak sëñ Mountakha yëpp. suñu waa jooju di kii Gabon al mun sëñ Mountakha lañ ko tuddee. xam naa dina fi ñëw ci safar gi sax incha allah démb gisee nañ mi ngi lay nuyu. moo photo yii mais xool Assane fa mu jëlee affaire daan ni. ngaam bu fii. moo tax loolu kër héliport ba. waaw kay héliport ba kër sëñ Mountakha daal Mountakha Gabon moo photo nii. macha allah am na solo. mais xam naa Sohibou. président Diomaye. waaw moom ndeysaan day président ab jamono ji. maanaam ñun ñim jamonanteel day sunu président. waaw yàlla dogal nag. président nga fàtte waan nag ñetti Bachir ñoo nekk nii. Bachir waaw lii de moom ñetti Bachir la. mbég la. waaw ñetti Bachir lii mbég la Sohibou. xam nga waa sëñ Mountakha Bachir. dañ koy dàkkantal Bachir moo tax ma ne Bachir Cheikh Mountakha Bachir. Bachir la. yow yaay wedd ni sëñ Mountakha doo sëñ Mountakha Bachir. alaaj yaay wedd loolu. El Hadj wedd ko yaa ngi toog El Hadj wax dara. alaaj El Hadj wedd dara yow de gars yi buntu gi ngay ñetti Bachir ñun la ngeen di yàkkantal. non mais moom la sëñ Mountakha Mbacké Bachir. léegi dindi leen ko ci octre. waaw grand. dindi leen ko da nga koy dindi. dëgg la rek léegi day na waar. da nga koy dindi. dëgg la léegi laaj bi wóorul de. da ngay diaboliser la. da nga koy dindi mu ngay uuma rek. yow da ngay diaboliser rek ala da nga koy dindi. ñetti Bachir a nekk nii photo bi ñu wóor Modou War ñetti àll ci Bachir la waaw. Cheikh Abdou Khadir Mbacké Bachir Cheikh Abdou Khadir moom Bachir. sëñ Bassirou Diomaye Faye ak sëñ Mountakha Bachir. ma ngay riir. Cheikh Bassirou Abdou Khadir Mbacké. Cheikh Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Mountakha Bachir. moom daa mel ne Bassirou doon si tudd Bassirou de xanaa. kan la kan Bassirou Diomaye Faye. ñu ci kenn mu tudd. kenn mu tudd. sëñ Bass Abdou Khadir. waaw. Bachirou nga ne Assane nga yow Assane wekki na keneen Assane wekki na keneen te nga ne wekki président bi kon mu jeex rek Assane yow sëñ Bass Abdou Khadir tudd sëñ Bass. amul nga ne lu mu tudd. waaw sa nu ngi noonu daal ñoom ñett ñooñu ñëpp. macha allah mbég lañ. léegi nu mu tudd ñooñu mbég mi ñoom ñett. waa ñëwal am na solo xam nga président Diomaye moo rempli président Macky Sall. président Macky Sall mi mu rempli. ñii nga xamante ni ñoo àndoon ak président Bassirou Diomaye Faye ñoo ko ëmboon daan dem bitim réew ñu leen di xëpp ab fëriñ daan génn si mbedd mi ñu doon di yuuxoo daan leen dàq daan leen def lu ne ñoom ñoo àndandoo woon. ñeenti. ñii nga xam ne ñoo ànd ak président Diomaye ñoo yor président Diomaye. waaw ñoo daan def lan. ñoo yoroon président Macky Sall. ñu leen di wax lu ne buñ demee Fuuta ñu leen di dàq buñ génnee ñu leen di yuuxoo buñ demee bitim réew ñu leen di xëpp fëriñ ñu jànkoonteeg lu ne. ba yàlla dogal président Macky Sall rocceeku. président Bassirou dugg ñii mu àndaloon de. ñii la kër. ñii la. Assane. waaw. ñii seen yoon nekkul ci xëppee fëriñ. ak xëppee xeer ak xëpp leneen. ñii ñoo yoroon président Macky Sall. waaw mais ñii daaw ñu xëppee fëriñ. déet ñoo yoroon président Macky Sall rek. waaw damaa dégg xëppee fëriñ. déet ak yuuxoo ak dàq ak yëpp. ñii dañ daan yuuxoo. waaw dañ leen daan yuuxu. ah bon. jànkonte nañ lu ne si réew mi. ñii nii. waaw ñii. Assane ñii ànd ak président daaw ñu xëppee fëriñ de. man la ñu waxuma ne ñi ko yoroon laa ñi yoroon président Macky Sall kay daa jeexale wax léegi nag ñooñu bu ñu àndaateeg moom ñëw Touba bi ñu ñëwee lenn laa leen di wax ñoom di leen ñaanal jàmm di rafetlu man moom affaire kii yooyu du ma si dugg ay affaire diplomate ak ay affaire protocole ak ay affaire yi ñooñu du ma si dugg. yooyu ku la ci dugal. damay wax du ma si dugg rek. waaye loolu kay kenn du la cee dugal. yow di fi yow li ma laaj dégg ñëw. waaw maa ngi si ñëw de li ma bëgg daal mooy. ñoom il faut que ñu xàmme xàmmee nañ. mais ñu jéem a boole. ñu jéem a boole bu baax a baax ndax. Touba dem boo demee fan yëpp gis nga saa bu président Diomaye day dem Touba rek maanaam doomi daara yi doomi soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo doon nekkoon ci combat bi dañu am ay jafe-jafe yoo xamante ni pour jege président la wala pour bokk si ñuy taxaw te nga yeneen borom kaala yeeg borom grand mbubb yi bu ñëwee dañuy dugg si biir dañuy kii kon xàmme nañu ñi nga xamante ni ñu ngi leen di écarter wala leneen. kon nañ leen jéem a boole si biir ñu defaraat ko lii jafe-jafe yi bu mu amati ndax lii musta dal président Macky Sall nga Ablaye Wade boo mësaan ñëw day dem ñëpp jox leen loxo keneen
président Macky Sall ni mujj ñëpp lay dem di jox loxo di saafonteeg nit ñi du amuñu benn problème te ñii ñu xàmme lañ xam ne ni ñii mënuñu indi ay jafe-jafe président Macky Sall président Bassirou Diomaye Faye kon il faut que ñu jéem a xoolaat doxalin wi jéem a organiser wu waat bu baax a baax pour jafe-jafe yooyu bañ a am président Diomaye it nii nga xamante ni moom la bëgg a def Touba nga xamante ni après màggal balaa gàmm si kàttanu sunu borom mango yii nga xam ne jëmbat nañ ko mën naa am balaa nawet bi mu mën a meññ nga xamante ni. buñ Assane yaa ngi dugg ci balaa gàmm nga wax loolu ñan ñoo la ko wax. dañuy ñaan. waaw mais expert bi RTS jël démb. lu mu wax waxul lii nga wax lu mu wax moom. expert mën naa wax man ñaan daa mënul wax. expert waaw kon ñaanal. dañuy ñaan mango yi si kàttanu sunu borom gaaw màgg te mango yi sax màgg nañ ndax am na yu gudd ñu ñaan ñu gaaw màgg meññi génn bañ see dee. ñu fi màggal. toppatoo ko non balaa màgg géedeel si. mu mën a ñor si kàttanu sunu borom ñu mën koo jëfandikoo ndax Touba moom bu mel ni Casamance rek incha allahu rabbi te ñu koy felli ba mu njool ndax saay si mën nañu ronu garab yeeg yooyu di def ak caay-caay yooyu waaye daal incha allah ñu ngi ñaan daal mu gaaw ñor te ñu jëlee fa garab yi neex maa yi daane miir yi te kenn ku nekk ñu may la genn garab ni la yóbbul sa kër jëmbat. d'accord waaw ñu ngi koy ñaan ñëpp kenn ku nekk nañu may genn garab ba mu mango. looloo ci élément bi de. élément bi mooy mango ji. président mango yi la wax. Assane yow est-ce que déglu nga yaa ngi déglu élément yi. lu mu jëmbat. élément yi lu mu wax lu mu doon jëmbat. yow doon nga déglu élément bi. waaw déet lu mu doon jëmbat laa président. waaw dama ne élément bi laa ñëwoo ci. waaw élément bi kay mooy garab gi mu jëmbat yal na màgg ak jàmm yal na garab yëpp. élément bi lu mu wax élément bi daal nee na mi ngi góorgóorlu si dëkk bi. danañ si góorgóorlu danañ si jàpp ba nga xamante ni lii nga xamante Touba sa kanam sumb na ko. loolu tudd ko de maa ko tudd. ah man li nga ma wax rek laa jëf man. élément laa la tegal de. man nag li nga tegalee élément ba pare wax ma man li nga wax laa jàpp. yow Assane bu ñu tegee élément fooy ne. maa ngi fii toog mais boo tegee élément pare daal ni ma waaye kat nee na lii ak lii. déedéet man damaa sàppote. da ngaa wax sax damaa sàppote non non damaa sàppote tegal la élément. pare jox la. mais man li nga ma wax laa jàpp si li nga ma wax laa jàngat nii de. ah dégluwoo élément bi. non déglu naa élément mais li nga ma jox laay wax. d'accord voilà kon yow élément bi may teg amul njëriñ daal. na bu la neexee de man de nga teg ko nga wax ma laa yemale. d'accord en tout cas ñu ngi koy gërëm di ñaanal xalif bi di ñaanal ña fa teewoon ñëpp wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na daal. d'accord mi noonu alaaji xam naa boo ñëwee ci dem geeg yooyu jàngat bi nga ci bëgg a def nga yaatal li ngay jàngat après nga ñëw ci élément bi wax na ci màggal geek def yëf ak niñ ko fas yéene defee nee na premier ministre mi ngi woon këram barki démb ba minuit ñu doon waxtaan ci nan la ñuy defee màggal gi jag. waaw premier ministre mi ngi woon këram moom loolu kii bu neex la boo xamante ne bii waxaat na ko gars yi ngir ñu ub seen gémmiñ rek parce que sa xam ni ñaar ñii moom. est-ce que jaaru fa ñi ngi ne. ñi ngi ne fuñ toll. te defe naa ni ñaar ñoo xam ne bii ñi ngi waxtaan lu leen réerale dina jafe. waaw ñuy waxtaan. ñuy waxtaan.